di duggee rek ci li alxuraan wax ne wa dhakir fa inna dhikra tanfaul muminin ñu wax tamit ne wa inda taskiri saalihiina tanzilu rahma mu mel ne alxuraan dafa ne na ngeen fàttali ndax fàttali dafay jëriñ way gëm yàlla yi te it ñu wax tamit ne ci fàttaliku gaañu baax ñoo ñi suñ borom tabaraka wa taala def ci wàcce yërmande ju yaatoo loolu nag suñ ko waxee ndax jëmm ju màgg ju sell saa yoo ko waxtaanee rek du ñàkk ci biir waxtaan wi ay ngëneel rot ca ndax faaw ki bëgg a baax dana ci mën a am lum ci royee dontele matalewut léppit faaw mu am ay point yoo xam ne su ko ci royee loolu njariñ rek lay doon ci moom. li nga nu laaj nag ku baax ki mel na ne tontu ci dana nuru lu jafe waaye xanaa ñu ñaan suñ borom dimbalinu ban man cee leeral tuuti lu jaam ñi mën a jariñoo. Sëriñ Ñaan Jóob moomu nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey jii bokk na ci mag ñi nga xam ne ñoom la Sayxul Xadim ku tedd ki yabaloon ñu ñëw Tuubaa gi sañc si fi comme nim yabalee woon lenn ci mag ñi ma tudd ci ñenn rek ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo sëñ Mbàkke Busa ak ku mel ne sëñ Ahmad Fadiama ak ñeneen ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sayxul Xadim kenn ku ci nekk mu dëxaloon la fenn waaye am lu mu digaale woon ak yow ca fam la dëxal jëmm jooju yi nga xam ne nag moom la ñuy waxtaane di Sëriñ Ñaan Jóob ku tedd ki daf koo yabaloon ne ko Sëriñ Ñaan demal féete ma penku wax nañ ne bi ko ku tedd ki ne féete ma penku Sëriñ Ñaan wax na ko ne ko man de Mbàkke maa ngi ñaan ci sa barke lépp lu jóge fi penku bi nar a dugg ci dëkk bi dinaa ko settantal ko segg ko mu doog a dugg ci dëkk bi te booba xam gum xam sëriñ bi ak fu mu teg boroomam ak fonk gum fonk dëkk bi moo tax mu wax sëriñ bi loolu ku tedd ki ne ko defal nan la ko te ci jamono yooyu kenn ku nekk xam na ne dëkk bi dëgëroon na lool nekk ab àll bu lëndëm waxtu woowa sax wax nañ ne ndox boo ko mosaan a bëgg ñi daan rooti faaw daan nañ dem ba Mbàkke Bawal ci teen làmp ku nekk xam na ne Mbàkke Bawal xaw naa xëcc tuuti ak kër Sëriñ Ñaan Jóob wax nañ ne it addiyee jim fi njëkk a yët Sëriñ Tuubaa te jëlee ko ci dëkk bii mu ko dëxaloon te muy Daaru Salaam kër Sëriñ Ñaan Jóob mi ngi toll ci 2 barigoy sànqal 5 barigoy cere baraay ak lu toll ci 10 barigo ci gerte kemb loolu at mi ko fa sëriñ bi yabalee ci at moomu la ko fa dajale yóbbul ko sëriñ bi ci njaareem addiyee jooju keroog bi mu ko yóbbul sëriñ bi ci njaareem wax nañ ne waxtu tisbaar la ko yóbbul sëriñ bi ci njaareem keroog sëriñ bi daa julli tisbaar ba sëlmal génn wax mag mu baax muñ doon wax sëriñ Moodu Xari ne ko ndax Sëriñ Ñaan yegg seegul sëñ Moodu Xari ne ko man day Mbàkke gisaguma ko mu ne ko ndaxam day mi ngi ci yoon wi di ñëw yaa ko gisagul rek ñu toog tuuti Sëriñ Ñaan yegsi nuyu sëriñ bi jox ko addiyee ja sëriñ bi ne ko waaw ana lii foo ko jële mu ne ko fa nga nu joxoon ndigal faloon ko sàkkoo faloon ko amee te danoo bëgg nga ñaanal nu mu gën a jëm kanam mu ne ko defal nan la ca barab boobee nga sàkkoo lii nga ma indil muy addiyee ji tey képp ku fa mën a teew aajo jum mën a am aajo ja dana saafaru insha allah waaye it jox na la ndigal itam képp ku dox ba ñëw fa yow ngir aajo jum mën a doon jum mën a indi nanga ko saafara te bu nu ci xaar Sëriñ Tuubaa takkaloon na ko ay garaat yu ama am solo daan na wax taalibe yi ne leen sëriñ bu ne garab gum toog war naa xam ñaata xob moo nekk ci garab googule waaye ab sëriñ warta yam ci loolu rek waaye sëriñ bu nekk it war na saa yub taalibeem jaaxlee ak fu mu mënti nekk su ko wooyee mu wallu ko donte le day lab ci biir géej bis it toog naag mag ñi di waxtaan ak ñoom am 2 pitax yuy xeexoo ci kaw garab gi mu ne kenn ci mag ñi demal nga yéeg ci garab gi nga seet tàgg mi pitax yooyu nekk lee ab pusa moo fa nekk bi ñu yéegee ñu seet tàgg mi gis ci pusa bi ku tedd ki Sëriñ Ñaan Jóob ne leen coowul pitax yi de li ko waraloon mooy kenn ku nekk ci ñoom ñaar dafa jiiñ moroomam ne ko pusa bi yaa ko indi ci tàgg mi ba mu waral mu gaañ ma
am na bis itam mu génn bëccëg gu tàng jéer lool taxaw xool penku xool sowu wax fare yi àndoon ak moom ne leen am na fukki góor yàlla ak ñaar yoo xam ne ñi ngi ñëw jëm ci ku tedd gi Serigne Touba njaareem waaye ñi ngi bàyyi ko Jolof ba lim seeni tur sax góor yàlla yooyu doon ñëw te ak seeguñ bokk na ci Serigne Bachirou Gueye Serigne Mor Gueye Serigne Aliou Ndiaye noonu la ko limee ba fukki ak ñaar mat ñooña ku nekk mi ngi yor ak mbuus def ci ab kaamil boo xam ne moo ko bindoon ci loxoom ci jamono boobule ngir yóbbul ko ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul Serigne ñaan ca jamono yooya mu defarlu ay teraanga yu baax a baax ngir ganalee ko fukki góor yàlla yooyu ak ñaar yi waroon a ñëw jëm njaareem te war a jaar kër Serigne ñaan añ yu baax yooyu ci jamono yooya xam ne ci organisation fexe na ba kenn ku nekk ci ñoom mu wutal la ndab lu baax loo xam ne yow kese yow yaa ko jagoo mu jox la ko ganaleelu ko ca bis boobee ngir ci ku tedd gën jëm waaye bi nu noppee it mu jël aslëf ci xaalis ca jamono booba juróomi téeméer xam nga jamono yooyu juróomi téeméer xam naa boo ko xaymaa ci jamono ji nu toll léegi xaalis bu baree bari la mu jox leen ko ne leen bu ngeen demee ci ku tedd ki ngeen ne ko sa taalibe bu xeebu ba gën a xeebu ci sa taalibe yi muy Serigne Ñaan Jóob moo la ko jox àddiya ku tedd ki ne leen ndax xam ndey ni mu woyofalee boppam ba nangoo gën a suufe ci sama taalibe yi day loolu danañ ko defal mu nekk ku diis lool ci saay rek ci baatin mu mel ne it dox na it ak tànkam ba fekki Serigne Touba gànnaar comme ni ko sëñ Moustapha waxee ci biir waxtaanam nim demee ci dëkk yépp yu Serigne bi mos a nekk fu mel ne Jolof ak Njaaréem ak fépp foo nga xamante ne bi ku tedd ki Moustapha nekk nit ñi di fa dem di ko fa ziar Serigne ñaan dem na fa siyaare ku tedd gi yóbbul ko fa ay addiyaam sàkku ji fa ñaan déglu fa it ay ndigalam comme ni ko sëñ Moustapha waxee nekkoo nit koo xam ne lépp lu ko sëñ bi mosaana wax daawut xool nii la ak naa waxtu wu jotee ndigal rek day daal di jóg jëfe ndigal loolu li ci loolu la sax ba bàyyi ko fi gànnaar googu it am na ci ay nettali ba mu fay dem wax nañ ne am na kum àndaloon ci fare yi biñ demee ba jub dëkk ba fi sëriñ bi nekk wax nañ ne kim àndaloon dafa yoroon ab dërëm ci jamono yooyu ab tànk lañ ko daan wooye waaye kim àndaloon xeeb dërëm boobu mu yoroon ba wax sëñ ñaan ne ko sa waajin jëm de xam naa ne li ma yor xaw a xeeb daal li mu yor waaye wax nañ sëñ bi ci xaal ju mu am ndax waajooju mu ko wax sa waajooju mu ko wax rek sëñ bi àllu na ci ba yanu ko ba ca kaw teg ko ci suuf ne ko ki nu jëm du waaye sang la mu mel ne loola it tolloo nag ci histoire ñaar naar yu amoon ay jafe-jafe ci dërëm ba nar caa xeex wax nañ ne jàppante nañ ca sax ginnaaw bi ñu ñëwee dërëm boobulee ku tedd gi dana leen ana fu ngeen jóge ñu ne ko Sénégal lañ jóge mu ne leen lu leen indi ñu ne ko tànk mu ne lu leen di delloo ñu ne ko tànk mu ne kon de ndax xam tànk am na solo xam nga comme dërëm tànk lañ ko doon wooyee ci jamono booba te mag ma moom xeeboon na dërëm ba waaye dërëm ba it moo gàllankoor histoire ba naroon a am sëriñ bi ne leen ndax xam tànk de am na solo kon dërëm boobu moom moo fay ay woowu fa naroon a am bi sëriñ ñaan ziyaare sëñ bi ba def ay kiyam comme ni mu ko daan defee ba war a kii sëñ bi war koo ñaanal sëriñ bi ne ko ñaan loo bëgg ñu defal la ko mu ne ko li ma bëgg de mooy képp ku aju fi man bu faatoo texe waaye képp koo xam ne it jaar na ci sama loxo ngir liggéeyal yàlla ak sa jëmm ji bu mu faatu mukk ndare du ab liggéeyam daa mat ba yàlla sunu boroom gërëm ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko yow mii di ku tedd ki nga gërëm ko képp koo xam ne it damaa jox doomam ci wàllu soxna bu mu dikk mukk naa ma siggi ko ndigaale nga xam ne Serigne Ñaan nekk na fi ba jóge fi bi mu fi jógee soxna yi mu yoroon yépp da leen fee bàyyi nga xam ne ñoom ñoo ko mujj ginnaawam kenn wàññikuwu fi ci ak dundam ci lim fi teew maanaam kenn mësu koo jox doomam
wëlbatiku ñëw naan ko siggi ko ndigaale te loolu moo ko ñaanoon ku tedd ki ak yeneeni mbooti biir yoo xam ne mbiri baatin la yoo xam ne ñaanoon na ko Serigne Touba te Serigne Touba defal na ko keroog ca gànnaar moo tax mel na mag mu baax mu ñuy wax Serigne Thierno Mbacke Gelongal di ku baax ku yéeme ku xam histoire yoonu murit benn bis lenn ci njaboot gi dañ faa dem di ko ziyaara mu ne leen fu ngeen bàyyikoo ñu ne ko ñu ngi bàyyikoo kër Serigne Ñaan Jóob mu leen bàyyeekoo ngeen ci ku ngeen xam ne day bokk ngeen ci moom waaye xamu leen ko ndax mu ne leen ndax Serigne Ñaan moo nekk jëmm joo xam ne suñ lay misaal mbiram ci àdduna mi ngi mel ne saako buñ def gerte ba mu fees ñu boros ko ca fañ koy borosee la ca jot a wadd ci ay doom mu ne doom yooyu mi ngi ni doom yooyu mel ni la mbirum Sëñ Ñaan li ci feeñ ci àdduna mel ak mbirum Sëñ Ñaan kon mbiram suñu borom daf koo lëm waaye nag moom moo ko sàkku ci woyefam mu mel ne kon Sëriñ Ñaan jëmm la joo xam ne mbiram lépp mi ngi ko tënkoon ci jaamu yàlla waaye liggéeyal ku tedd kooku muy Sayxul Xadim lépp lu góor yàlla liggéeyal Sayxul Xadim Sëriñ Ñaan liggéeyal na ko Sayxul Xadim waaye lépp lu Sayxul Xadim defal góor yàlla it defal na ko Sëriñ Ñaan kon mu mel ni ci loolu sax lan am yëg-yëg ba defoon benn wolofal ci ku tedd ki muy Sëriñ Ñaan Jóob ngir njukkale ko kon duñ ko mën a barkeeloo duñ ko mën a bañ a barkeeloo te jox kiy wéyal waxtaan wi mu àggale ko ndax am na yeneen i leeral yu ñu war a leeral dama wax ca way wane bismillaahi lay tàmbulee sant borom bi dimbalee julli ci Moustapha Male di ñaan ci barkeem ak texe sant it Ahmadul Xadim mi gëni dong nga gëni doom gën it képp kudul moom doo Moustapha ngën ji mbindeefi la may sant it Ahmadul Lamin moom mi ñu may siral masuun xar baax la feese ba ne buun sañ-sañ yu rëy yi lay doxe ahmaduna nan sant ko Sëriñ Ñaan mii nan tagg ko ngir yoon wu leer wi itam xàll ko imaanulaahi la rawe lim nu liggéeyal bari na ci àdduna gi ak aljana nan ko njukkal de wàcc na ku aju fu moom de day texe lillaahi may rabbil alamin la daa jëfal lum mën a doon dimbali it xeet wu mu doon nixmatulaahi la daa séddale hakaza yëgal ni ay mbiram lu ci bari buur bi daf koo lëm moo ko ñaan ci woyefam li ëppam na feeñ fa ñuy texe woyef ci kaw te diis ci biir te fees na dell ak mbooti biir leeral na it ba tàyyi ñi ko wër njanaaw yi leen ni ñuy waxe ma feeñal fi tuut ci ay mbiram ci mayam yu rëy yamu am Sëriñ Ñaan mii moo mat a gëm mbiram yu rëy yam daa doxe liggéeyal na boroomam ci alxuraan def na ci dënn yu bari alxuraan li juitu muy gis boroom samaan mokkal ak bind la daa sase ci mayuk suñu boroom deteel na xam waxi Sayxul Xadim jamuna law alima naasu maahuna la baadiru looloy pexe liggéeyal na Sayxul Xadim liggéey bu rëy bu mat a yéem faf sëriñ bi dal koy gërëm def ko muy ramm bi sub texe liggéeyal na Cheikh Mouhamadul Amin mi roy turandoom ngën ji yonen ñi ñaar ku leen liggéeyal du neen moo tax mu am mayam yile dox na ba dem gànnaar ak tànkam lépp ngir siyaare sëriñam Ahmadu bnu Muhammadu ak njaareem ak jolof booleeg lu mu am joxe fu mu mosa ne ziyaar na ko am na bis ku tedd ki wax na ko Sëriñ Ñaan lu la yitteel wax ma ko mu ne ko mbooleem ko aju fi man texe wax na ko yet li ko dale file ak fépp foofi manti ne bépp yitte boo fi yëgatile bu nu ca xaar fajal aajo yi le jot na ci ndigal ci ku tedd ki ngir sañc dëkk bu tedd bi Daaru Salaam fi penku bi lu ñëw fi moom mu segg jàllale liggéeyal na boroomam ci diine ji liggéeyu sëriñ bi kenn mënu ko ci dundam gépp sànk na ko ci jaamook liggéeyal kay cërale defar na mag ñu bari ba woon li ko dale Kajoor ba Siin fu mel ne ba yaax ak feneen ak fu mosa sañ ciy defare gëm-gëm gu rëy ga fa moom woyof ak sell gi fi moom kiimaan yu rëy ya fa moom jaayante na kay séddale wax na ni it garab gu masane xam na li mu xob ya ca ne xettali na taalibe it fu mu masane bu jéemee ba amatul pexe jox na ko ndigalal sañc guy mbind Seex Baara Mbàkke mi ëpp lum bind ci njaboot gi ci téere yuy gindi matale na amul lum dese bu mu ëpp weer la ko sase woon wóor na mag ña ko fekke woon ci benn bis la ko sañc ba woon doxiinu malaayika la ca doxe te noonu it la meloon ak njaboot gi fi sëñ bi bàyyi woon wépp sas wu nu ko joxoon bay na ko bay laaj wa ca tege way naa ko man sibtuhu Ibrahima wala du sëriñ daam ma am jaaraama way wow tibbe naa ko sama xol tey jéema sàkku ngërëmam ci liñ ko séddee
alhamdulilahi lay mottalee may na ma àggale li ma tàmbalee ci jaddu naa sëriñ ñaan mile yàlla na nu taas ci barkeem bile ci barke Hamdi Moustapha wa xadimihi sayxuna Astafa wa ahmadul lamini ma fi jëlee bala ak sëriñ ñaan mi moom way wile wasalaamu aleykum wa rahmatuhu